ba pare Mor Kang Kang xeex bi nga xam ne xeex na ko ci digganteem ak Diop de nekkul loo xam ne mooy li koy arrangé bu ko defee ci kaw Prince nag na mooy Mor Kang Kang sëgg non combat bi li muy gën a ñëw parce que il faut la ngeen ñëwaat fi ñu gën koo décortiquer si noonu nag la ñuy jaaree xool live bi nga xamante ni dem moo yëngal réew mi ci diggante Boy Niang ak Franc boobu moom faa nga ñamal ni si tuuti ñu doog ñu ko jaale moom dem ñu incha allah combat boobu sëtu Cheikh Yérim Ndumbaan bi naka nga gisee ak sëtu Mari Mendy bi ak sëtu Mari Mendy war naa mën a neex waaw borom bu taakale Boy Niang nag dafa wax ni foofu dafa ragal lan xaalis doo ko bàyyi muy yàqu makan libéré na la ne ko dolli ma seeti Franc ñu bëre janvier mais moom pare na pour bëre waaye déggoo li ma la Franc nee na ko ñëwal ñu bëre ko mais Boy Niang pare pour bëre moo tax mu génn non xaaral ma ñëw xam nga ma ne ci Boy Niang la dese voilà makan da koo libéré naar bi chaque jour mu lebale te du ma dégg mu ñu na fay nañ ko waaw na fay naar bi xorom bi na dem CNG ne leen arrangé leen moom mu dugal Franc Boy Niang yàqul dara ci le premier janvier waaw Franc nee na pare na Franc moo laaj Boy Niang mën na nekk ñu ci la communication rek est-ce que du communication aussi daanul Gris Bordeaux toog stade daan ne Amadou Franc mii balbalu nañ ma ko jox biñ ko léegi biñ ko defee Boy Niang ne Ama day wax waxi mbër rek après nu mu mujjee jëlul Franc si nu mu mujjee Franc daanu ko Franc nee na leen te Franc li mu wax Pikine dañ ko war a bàyyi xel muy lan góor guy tax tubay bu may daan nekk fa ngemb nañ soq mu ne ko du baax Tyson 2 mu ne du baax ñu ne Ama mu ne du baax barki dem mu daan seen mag ñoom ñu ne seen mag man nag ku dóor sama mag abal ma yet bi Boy Niang rek yàqul mais Boy Niang te xam na ko avant dama ne la man toog naa fi ma ne Boy Niang na jëli avance bu Balla Gaye 2 na ko jël juillet bëre Franc premier janvier remplir ko mais Boy Niang non mais xamal lamb léegi bu ñu ko sol ko quoi parce que bu ñu ko sol ko rek day commencé defal naa kii Modou Lo Boy Niang ci lan lañ bëre novembre la daan Ama Baldé novembre Boy Niang premier janvier mais xam nga moom fekk na mu jël avance bu yàgg dama ne la déglu ma bi Modou Lo bi Boy Niang biñ ne Boy Niang jël na Modou Lo Pikine coow dafa am wala déet muy préparé Ama am bëgg koo jël est-ce que du ko suuxlu Modou Lo daan Ama Baldé novembre yaa ngi dégg ci novembre boobu lañ mais xam premier gis nga ni mu préparé woon Modou Lo ci diggante novembre ak premier janvier noonu la mën a préparé Franc ci diggante novembre ak premier janvier mais loolu est-ce que tey du ray diggante Franc ak Tapha Tine parce que boo xoolee Franc Boy Niang bu tax no Franc Tapha Tine kenn dootu ko wax parce que combat Pikine Parcelles ñoo gën a ëpp coow boobu la ñuy gën a wax ndax dañ naan Boy Niang bu corriger Franc Tapha Tine war def mais coow bi am ci diggante Boy Niang rek non mënu am coow te musta daanu mais Moustapha Tine moom bu dëgg neexee yàlla bu dee dem stade soo ko bootul ay mbër bawal ñetti kaar la ñu ànd benn set placé jóge Réfane ñaar jóge Médina benn bi jóge Rebeuss non day waxante dëgg honnêtement parlant ñu mel la déggee deux léegi loolu nga bëgg ko jël teg ko ci kanamu le premier janvier ci diggante Boy Niang kii tamit la déggee deux buy bëri sept place lay yóbbu ci la supporter yi dugg ci lay dugg da nga koy bootal dafa am ñu yàlla nattoo noonu Ama Baldé tey ñaanu wax yàlla bu doon daanu di daanu bu jógee Pikine topp waaw deret la yaa ngi dégg Siteu tey bu doon daanu di daanu bu jógee jàmm gën topp ko parce que seen xol la ne c'est vrai Modou Lo noonu dafa am bëri yàlla Balla Gaye 2 mii waxuñu gaynde gu màgget la mais bu jógee gars bërki dem bi muy bëree stade bi feesul wala déet kon ay dara mais combat boobu ay dara loolu am daal bu dee dëgg la dëggal bu dee bu may seetaan bu dee dëgg la nañ jël avance bi suba ñu bëre premier janvier moo Franc mais booy xool Boy Niang pare na parce que boo xoolee état de forme Boy Niang bi ma gis démb ci live bi Boy Niang pare na pour bëri le premier janvier lu tax nga ne pare tey day xëy non Boy Niang pare na mais man li ma gis mooy Franc même moom bu Franc bu paree SFM duñ ko mais ci communication Franc bi bëre Ama Baldé lan la wax Eumeu Sène yàgg Boy Niang takk leen ngeen mu ñëwaat si benn jour mais Franc dafa am SFM mais loolu sorte de communication la SFM nangul ko mu bëri le premier janvier yow démb noo jàngatee ñoom ñaar seen live démb noo jàngatee ñoom ñaar seen live waaw démb ñimente parce que tëkkoonte ku ci nekk yaa ngi wax sa morom ñoom ñaar xam naa ne combat bu noonu promoteur bu ko tëggu du ko perdre ndax gis naa ne ñoom ñaar ñamante nañ ba pare xam nga Franc dafa dem ba jàpp ni man mbër mënumaa yëngal te boo xoolee jamono dafa toll ci guddeem goo xam ne Franc pour nga daan ko dëgg foog nga liggéey lu métti wala nga liggéey loo xam ne naa wax ñu waxati xaamu daanal yeggalil foofu xaar aba ñu ñëw ci galaay yeggalil foofu bis bu demee ba jël Franc rek dafa war a sauver l'honneur ndax Franc am na lu mu fa jot a def ndax boo xoolee démb Franc bi nga ko wax mu ne Pikine daan naa fa ñaata mbër plus de 5 boo ñaane ko man 3 mbër laa fa daan parcelle voilà léegi Franc boo xoolee ba mu bëri sox ba mu ko daanee lan la wax nag keneen ñëw ma daan ko mu dem ba ne Pikine su ma fay dugg na ma fa lal sa kon Franc dafa dem ba samp biir Pikine loolu nag
pour mu mun a deñ faaw Boy Niang mun ko ñëw mun a ñëw jël Franc pour mun a sauver l'honneur bi. mais yow ci qualité Boy Niang parce que Boy Niang démb wax na ko nee na ko li ci Ama Baldé bu wér mënoo ko daal Eumeu Sène peut-être nee nañ mag la tey Franc bi Boy Niang jàpp ne xale la comme Franc parce que wax na ko nee naa ko booy laa comme yow damay entraîné te maa dàq bëri te yow benn kele nga am léegi ah non moom ak mooy mag Franc mais bu ko magee peut-être du bëri matul 10 ans benn génération bi la parce que Boy Niang moom da ko njëkk a bëri da ko njëkk a bëri mais buñ ko tegee ci at normal man maa la ko wax man taalibe Bamba kuy weddi nga wëri seeni carte bu magewul Franc 5 ans magee na 4 ans waaw mais loolu soriwul mais par rapport ak li ko Eumeu Sène magee parce que Eumeu Sène ñu ngi wax 10 ans et quelque la ko magee mais bu ko magee 4 ans parce que waaw Modou Lo mii ak xale yi ñuy wax da leen mag rek fajar jot Franc nag ñi dañ koo mag ay fajar yu bari ñëw fi te mag te yow mais boo xoolee xam nga Boy Niang comme 4 ans 5 ans loolu ak diggante ma Franc peut-être ëppante doole bi mën na fa bañ a feeñ lu bëri te Boy Niang ku ne xam ne ni sportif la ku ne xam ne ni athlète la ne bokk na ci mbër yu gën a ñima entraînement ci génération te génération am da leen daaneel ñi ci bëreel ñëpp da leen wan ba mu duggee cour de gannaaw la commencé am problème yow noo ko jàngatee ci discours bi nga xamante ni démb tërin na ko mais booba nga baal ma maam Cheikh jaajñaar bu mu ñu fontoo bu mu ñëw ibbi studio bi pompe ñu ba pare tëj ñu dem noonu waaw loolu tamit mais lii si mais jaajñaar lii kañ la dal ci marché jaajñaar loolu tamit da dëgg fekk ñu toog nga pompe ñu dem sa yoon loolu tamit da dëgg la non waaye yéen tamit am yoo xam du service mais juste waaw promoteur ñëw ñu tëgg ko combat bi di nga gis combat bu neex daal en tout cas daal Boy Niang bu fekkante ni Franc dafa wax ni Boy Niang dafa jàpp ne Boy Niang da ko ragalu ko déedéet waaw Boy Niang ni muy waxee da ngay jàpp ne dafa ragal adversaire am noonu lay waxee te bisu jëf bu jotee da koy def voilà Boy Niang tamit bu jàppee ni moo ëpp doole Franc bu nax bopp combat bu doy waar la ko promoteur yi tëgg mu neex galaay ñu tëjee foofu Boy Niang bu ragalee dañ koy rendi Boy Niang 1 mooy turandoo macha allah Dégol mooy baayam macha allah Cheikh Niang mooy frère am waaw góor du ragal rek dajee ku ko ëpp doole déggoo ni la soo bëggee jooy tooñal ku la mën dëgg la soo bëggee bari la da ngay ñaan ku yor bukki biñ ko nee dama nga am nit ñi ku gën a nay ci dëkk bi daa dem indi koo xam ne ndekki da koo tër ñu ne kii amul mu ne kookoo nay kii amul moo nay ñu ne ko dama nga am nit ñi ku gën a bëgg góor mu indi jigéen ju ëmb ñu ne kii boobu borom kër ma nekk mu ne bëgg góor ko teg te mënoo ko dindi Boy Niang dama ne la surtout Cheikh Yérim Ndoumba bi comme daa préparé ba combat bi des 1 mois nangam novembre 2023 la préparé Modou Lo pour le 1er janvier la préparé Franc le 1er janvier xaalis bu dul yàqu la su paree mook Franc ñu exego ci bëgg a xëccoo Balla Gaye 2 pour def 2 combats ci année bi wala mu tourné waat Franc am na lu ko doy de yéen da ngeen jàpp ni Franc daa daan Tapha Tine ci Tapha Tine mën naa të Franc waaw mën naa të Franc mais balaa maa gëm ni Pikine am na ko të Franc da nga koy të mu gis mais xam nga ki la ne seen koñ naa fa dugg dóor leen yéen ñëpp ngeen rangaloo mais est-ce que fukk nga ne boobu suñu tamit mag la rakk ji ñëw mu defar ko mag ji ñëw mu defar ko beneen rakk taxaw fee naan suñu mag kenn du ko laal te sa bés yàqu mais est-ce que li ci ñooñu ñëpp mu ngi ci Boy Niang aussi parce que boo xoolee si suñu demee ci soo jëlee Ama Boy Niang am na lu ñu wutee xam nga sànq nee naa la Balla Gaye 2 mën ta créer champion bëri baa ngi ci yaram bi mais néewul ci xel bi pour mu sotti Boy Niang mën na créer téeméeri champion ndax bëri mu ngi ci xel bi mën koo sotti ku mën a bëri la te wax na ko Franc démb nee na ko yow mbëru loxo nga dooma daan kon Boy Niang bu waxee loolu na nit ñi déglu bu Franc nañ déglu ci ban côté lay waxee Franc mbëru loxo la mais it Boy Niang na xam ni mbër la mu mëne bu ko xeebal bu ca nangoo toll ak moom dëgg la parce que Eumeu Sène préparé woon na loolu te ci la ko daan waaye dégg nga Eumeu Sène dañu doon dama nga dóor Franc mu daanu waaw ñu favoriser xeex ba booy bi encaisse ay kuum taf ko mbaar ko doole feeñ fa l'expérience face à la jeunesse ñu Franc imposé ko diggante Franc ak Boy Niang combat la boo xamante ni boo si doon teg yow noo koy qualifié 50-50 wala man de bu ma doon teg sama xaalis ci Franc laa koy teg ba ko rek Boy Niang di lekk sama xaalis galaay dama rey mais nag instant waxtu yu xoj nañu quoi parce que émission bi neexoon na lool macha allah ci noonu nag la ñuy jaaree ku ci nekk ñu bàyyi la nga joxe mot de la fin ñu joxante rendez-vous incha allah ci yeneen jotaay parce que xam naa ni moom bi mooy premier numéro li nga xamante ni mooy mais maam expert de la lutte waxuma woon genre jotaay bii de waxuma woon jotaay bii de Mbadou jotaay bi daa gàtt moom xam na non moom xam na li may wax kon maam Cheikh Cheikh Ibra leen li ñu waroon waxtaane am na ci leen lu ñu waroon waxtaan ci lan moom xam na yow nañ ñëm ci yemal ci li nga ma doyee rek non waaw li ne ci bopp bee bari mais lépp mënuñu ko wax tey bopp bi dara nañ waxante dëgg lépp mënu yow da ngay ñëwaat yow faaw nga ñëwaat parce que internet yi dañ la soxlawaat parce que
mooy tur ma koy dem ci ngay soor de. non da ngay ñëwaat yow faa mu ñëwaat fay de dëkk Aline Sitoé Diatta mooy fay de. waaw parce que liñ fi jot a développé rek macha allah loolu rek tey boo ko bindoon téere la Aïdara ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw di la jaajëfal bu baax a baax nag Aïdara ci disponibilité